ñoo ngi leen di nuyu di leen dalalaat ci seen beneen vidéo. Democracy is easy. It's like stealing ice cream from a baby. I genuinely love the process of manipulating people online for money. We just want to predict your future behaviors. Generating data is the only These videos are all deep fakes. We begin with those controversial videos known as deepfakes. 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 tey ci suñu vidéo bi ñu fas yéene leen a artu ci benn mbir boo xamante ni mi ngi tàmbale di yàq lu bari ca bitim réew te gëm nañ ni ëllëg ci biir fii ak ay at yu néew mën na fee def ay scandale fii ci Sénégal. li ñuy waxtaanee tey tudd deepfake vidéo bi nekk lu nara international parce que li ñuy waxtaanee lu ci bari xew gu fi te li raam ci ñag ba la jëm. dinañ utiliser tamit ay langage yu technique ndax vidéo bi moo ko laaj waaye nu mu ci mënti demee dinañ fexe ba ngeen comprendre. deepfake nekk ñaari mot anglais jóge ci deep learning di tekki jàng bu xóot boo xamante ni machine muy ordinateur ak xelam ñoo koy def ñu duppee ko intelligence artificielle ak ay algorithme ak mot bii di fake di tekki faux lu amul wala lu nekkul original. deepfake di tekki njàng ak njàngat bu xóot bi intelligence artificielle ak ay algorithme di def ci doomu aadama ci ay image am ak voix wam jël ko teg ko ci ay image wala voix keneen créer ci loo xamante ni du dëgg lu amul ba pare teg ci mu jafe ràññee lool ak dëgg gi wala original bi. intelligence artificielle ak ay algorithme du lu bees yàgg na fi. mooy même système bi Snapchat ak yenn application yu ci mel ni FaceApp ak Photoshop ba ci TikTok ak yeneen di utiliser. ak tamit ci wàllu cinéma luñ naan CGI computer generated imagery di tekki ay images yuñ créé pièce par pièce pour def trucage ci film yi ak jeux vidéo yi. système yi yépp ñuy wax dafa dajaloo ci deepfake. am ay logiciel yu bari yu nekk ci internet bi nga mën leen a télécharger gratuitement. am ay application yuñ jot a xam fii ci Sénégal comme Snapchat nga mën a teg filtre bu la neex wala TikTok bi nga xamante ni mën nga jël vidéo wala waxu keneen synchroniser ko ak sa propre vidéo. mais ñun bi ñuy wax ni dafa graaw gën a dangereux muy vidéo ak audio deepfake. te bi mu commencé ak léegi yàggul dara d'ailleurs terme deepfake maanaam tur bi ñi ngi ko créé en 2017. ak audio deepfake mën nga jël voix ku la neex wax ci lu la neex mel ni diw moomu mooy wax te pourtant yëgul tiinul tey mi ngi def ay scandale yu bari ci réew yu demee ni Grande-Bretagne ak États-Unis te ci ay appel téléphonique lañ koy jaaree. bi ci gën a doy waar te ëppuy loxo ci jamono yi di vidéo deepfake. We're entering an era in which our enemies can make it look like anyone is saying anything at any point in time, even if they would never say those things. So, for instance, they could have me say things like, Killmonger was right, or Ben Carson is in the sunken place, or, how about this, simply, President Trump is a total and complete dipshit. Now, you see, I would never say these things. vidéo Obama bii ngeen gis ni mu yëkkati ay kàddu yu ñàkk teggin jëmale ko ci Ben Carson ak Donald Trump en fait du Obama mooy wax lii vidéo Obama bu yàgg lañ jël monté ko pour sensibiliser ak artu américain yi ak àdduna. At least not in a public address, but someone else would. Someone like Jordan Peele. This is a dangerous time. Moving forward, we need to be more vigilant with what we trust from the internet. That's a time when we need to rely on trusted news sources. ki ko def di Jordan Peele nekk comédien acteur américain ànd ci ak BuzzFeed di benn média en ligne américain moom ngeen gis nii ci wet gi muy wax ci kàddu ak image Obama mi ngi ko def le 17 avril 2018.
mi ngi wax ci vidéo bi naan tey tollu nañ ci jamono joo xamante ni sa noon mën na jël ku ko neex waxloo ko lu ko neex ci yow waxaat tamit ni toll nañ ci jamono joo xamante ni lu ñuy gën di avancer di war a gën a tey ci li ñuy gis ci internet bi nañuy sukkandiku rekk ci ay sources yu wóor. mu nekk lu graaw ndaxte déjà infox dafa bari ci média yi maanaam xibaar yu wérul rawatina ci suñu réew yi te ak technologie deepfake bi bés bu ci defkatu ñaawteef yi tegee seen loxo dina gën a yéeme. te mën na taal réew dal na benn réew bu ñu jege muy Gabon ci fin 2018 jàpp début 2019. Ali Bongo di président Gabon dafa feebaroon lool waral mu dem Arabie Saoudite mujjee ci réew mi di Maroc pour faju ci weeru octobre 2018. octobre ba décembre kenn xamul woon ci lu mu nekk ñenn ñi demoon sax ba yaakaar ni Ali Bongo dafa mujj gaañu ci noonu la kuje gi jóg pour ñu wax leen lu leer ci lu ci demee ni ndax Ali Bongo dafa génn àdduna wala wér-gi-yaramam mayati na ko mu jiite réew ma. ci fin d'année bi la ñi ko gën a jege xamale ne ni Ali Bongo dina def discours à la nation le 31 décembre 2018. Aussi ai-je demandé au Premier ministre de former un nouveau gouvernement plus restreint constitué de femmes et d'hommes. vidéo bi ngeen gis ni deepfake la jamono yi muy daw direct ci seen télé yi Ali Bongo mi ngi tëdd biir Maroc nekk ci traitement ñu defar ko pour manipuler ak dalal xelu askan wi. ci jamono yooyu technologie deepfake ñu bari mënuñ ko woon foofu ca Gabon mais amoon na ñu ci amoon xel ñaar ci authenticité vidéo bi. soo leen xoolee vidéo bi bu baax bëtam yi da ngeen di gis ni daanaka xeful rax ci dolli peru bëtam yi bougéwul benn yoon am na sax ñu jàppoon ni feebaram bi moo ko waral. soo leen seetluwaatee bu baax vidéo bi ci benn angle kese lañ ko jël di ko zoom avant ak zoom arrière. bi vidéo bi jàllee bi ñu xëyee ca ëllëg ga la armée bi fippu def coup d'état mais mujjul antu dafa échoué. te lii ci domaine politique rek la mais ci beneen domaine comme showbiz bi ñu bari ñi ngi leen di tooñ di leen def ci ay vidéo yu bon yu ci mel ni ay film porno ay site pornographie deepfake yu bari ñi ngi ci internet bi léegi nga xamante ni dañuy jël ay nit yu siiw rawatina jigéen ñi ay waykat ay actrices américaines ak britanniques yi ñoo ci ëpp jël film porno def leen ci mel ni ñoom ñooy sëy. même si site pornographie deepfake yi ñu leen di wax nii am na ay commande maanaam da ngay xemmem kenn ku siiw wax vidéo pornographe bi nga bëgg ñu defal la ko ci après nga fay xaalis. jamono yi ñuy wax ak yéen deepfake dafa avancé lool ba mënuñ ko ràññee ak dëgg lu dul nga nekk expert ci domaine boobu te lu ñuy gën di dem muy gën a sophistiqué. compagnie yu mag yu ci demee ni Google Twitter Microsoft ak Facebook ñoo ngi jéem a wut ay saafara ak ay matukaay ci mbir mi. d'ailleurs même Facebook ci janvier 2020 bii lañu tere bépp vidéo deepfake di dugg ci seen plateforme yi Facebook ak Instagram. autorité yi ci seen réew yooyu tamit muy États-Unis ak Grande-Bretagne ñi ngi def ay ndaje pour jéem a indi ay saafara ci mbir mi. même ba ci Chine ci 2020 bi lañu fa teg benn loi buy wax ni képp kuy dugal ci internet bi benn vidéo deepfake na ko signaler lu ko mooy sa tëj kaso xaj na ci. ak technologie deepfake bi du ne lépp bon am na ñu koy utiliser ci anam yu baax lu ci mel ni ci domaine art ak mode ak médecine ak architecture ak yeneen. waaye su ñenn ñi di gas ñenn ñi di suul deepfake lu am la te day gën a sophistiqué nu ñuy gën a avancé. lii moo nekkoon tey seen vidéo bi ñu leen di jox dig daje ci yeneen vidéo ñu leen di ñaan ngeen partager vidéo bi ak seeni mbokk yi seeni xarit yi ak seeni am di jàmm pour préparer leen ci lu ni mel ngir ëllëg ci biir ñu gën a tey ci lépp luñ mënti gis ci internet bi jaa ngeen jëf.